Albertif la na final. Waaw final o yalla. Waaw fi ci Fatick. Waaw lu way doon jay ter mu leer. Digante Modou Diam deri. Nak Papa Man Soso. Fi ci Fatick. Modou Diam deri mo joge Porte Saren. Papa Man Soso mo joge Ngan. May pegé wa Ngan. Salut Thiare, bokku sama boy la dopikan pegé na la. May pegé wa Porte Saren. Mu juuf sama jigen pegé na la. May pegé wa Mokado Thiare sama dekk. Wa Thiare. Wa Are Bay Karim pegé na len. Dat so kwalik duma la faté. Wa Jendour sama boy pegé na la. Sidi Kan. Pam Jay Soso Modou Diam deri. Modou Diam deri Pam Jay Soso. Sama grand te woto sar pe gena la depuis le club join. Sama grand Zanoel Diouf. Mamadou Kaling duma la faté. Ibrahima Diouf. May pegé wa Are Bay Karim. May pegé wa xaar yalla. Kumbo Kan. Wa Mambour pegé na la. Wa Blaise Way duma la faté. Wala jaga Marcel Faye. Bouba Sarr Soumpa Sirou. Wa may pegé wa Are. Wa xaar yalla yeb. Waaw final bi Kumba Sa Yombu digante Modou Diam deri bu Porte Saren ak Papa Man Soso. Modou Diam deri jël nako. Modou Diam deri jël na Papa Man Soso. Modou Diam deri Papa Man Soso. Modou Diam deri Soso. Modou Diam deri nak nako. Modou Diam deri Soso. Quelle finale. Bari. Modou Diam deri nak Papa Man Soso. Koni wa Modou Diam deri. Modou Diam deri Soso. Modou Diam deri. Modou Diam deri ak Papa Man Soso. Modou Diam deri. Modou Diam deri. Modou Diam deri. Modou Diam deri. Modou Diam deri jël na auto bi.